gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. waaw information yi fi ñu koy commencé rek mooy que ni OTAN dafa dajale ay soldats yu bëri ak ay véhicules blindés ak ay avions neenu exercice bi gëj na ko def depuis 1988 ci guerre froide bi. waaw neenu OTAN actuellement ni dafa mobiliser plus de 90 000 soldats. waaw 90 000 soldats moom la OTAN mobilisé neenu ak 50 navires de guerre ak 80 avions ak 1100 véhicules blindés de combat. neenu exercice bi nag gëj na am depuis 1988 depuis 1988 la mujjoon am. waaw ba tax na ku nekk xam na bare na Russie temps fan yëpp mi ngi génnee ay information ni OTAN dafa bëgg a song mais bis bu nu songee dina du sedd si moom. aussi tamit am na ay articles yu génnoon si Allemagne ni militaire u Allemagne yi ñoo ngi préparé pour que ni OTAN dafay waaj dugg si benn guerre si 2025 bi nag moom la article boobu wax neenu affaire bi dafa fuité quoi moom la ñu déclaré. waaw ba tax na loolu tamit bokk na si ñu ni waa OTAN daje woon nañu sax biir France si Lille commandant wu OTAN yi ñoo fa tase nee na actuellement ni ñoom li ñu bëgg mooy que ni ñu dem ba am plus de 120 000 forces terrestres yi nee na bëgg nañ si am 120 000. waaw ba tax na daal actuellement nii daal OTAN xamul lu muy waajal mais daal li si kanam rawati gët. waaw directeur Prenay Vadi directeur principal contrôle de armement bu Maison Blanche moom dafa ni coopération bi nga xamante ni moo am si diggante Corée du Nord ak Russie dafa nekk benn menace bu radicale benn menace potentielle bu radicale moom la directeur bi wax. ba tax na daal nee na ñoom nag ku nekk xam na ni Corée du Nord dafa yore nucléaire Russie aussi tamit dafa yore nucléaire loolu moom yaakaar naa ne Corée du Nord kese rek ñoom sañu na ko song asuma Russie ak Corée du Nord ba rek nag dinañ xumbal def lu nekk waaye daal ku nekk xam na ñoom ñaar moom duñu ay neexum ñebe. waaw ba tax na daal fan yi nag diggante Corée du Nord fan yi passé def na benn ki États-Unis ak Japon ñoo ngi def benn exercice ak Corée du Sud benn exercice si seen géej googu ba kii tamit Corée du Nord tamit tontu na leen moom tamit mi ngi def benn exercice nucléaire si géej gi nga xamante ni moo nekk si côté Japon bi. waaw beneen bi sax mooy que ni inspecteur agent bu international bu énergie atomique bu Iran moom nee na ñoom waa Iran actuellement nii seen uranium bi fi mu toll dañ ko bëgg a yokk ba mu àgg foo xamante ni maanaam de 90%. bu ko defee dinañ mën a def plusieurs bombe atomique. dinañ si mën a defar lu bëri ñoom waa Iran actuellement nii loolu la ñu déclaré ku nekk xam na ni Iran fan yële passé waxoon na ni waxtaan yi nga xamante ne ni mi ngi ko seqoon ak waa États-Unis ak yenn si 5 pays européens yi la waxoon suma juumul 3 wax fan yee passé déclaré woon nañ que ni waxtaan yooyu yëpp arrêté nañ ko. ba tax na xam naa nag Iran lii la doon waajal man nag li ma gëm ko rek moom mooy que ni Iran tey bu bëggoon tey am bombe atomique dina ko am aussi tamit ba xam sax amu ko ndaxte ku nekk xam na ni Iran dafa nekk dëkk boo xamante ni nii dafay xeex pour ñu may ko jàmm waaw pour ñu boole ko aussi tamit si ponkal yi. waaw ba tax na actuellement ni Iran fan yi passé nag dóor na ay bombe
ay doon na ay missile ak ay drone biir Pakistan. waaw Pakistan nag moom réponse def na réponse am tey dóor na moom tamit ay missile biir Iran. Iran bu mu dóoree moom dafa ni ay terroriste la doon rey la doon dóor foofu. Pakistan aussi tamit moom bi mu dóoree la même chose la déclaré ba déjà sax lim na ni rey na fa ay jigéen ak ay terroristes yoo xamante ñoo nekk ci suufu Iran ay terroristes yoo xamante ni daal ci suufu Iran la nekk ku nekk xam na ni loolu kii la maanaam du yoon ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ci ñoom li nga def ku nekk xam na ni du yoon léegi le fait que Iran dóor ni moom ay terroristes la doon xeexal lay rey foofu. Pakistan tamit ba mu dóoree la même chose la wax ba wax na ni rey dóor bomb yi mu dóor jot na si rey ay jigéen ak ay xale ak ay temps de terroristes loolu la déclaré waaye ministre affaires étrangères bu Pakistan bi moom nee na Pakistan di xeex ak waa Iran ñoom amuñu si benn intérêt ñoom xam nañ bu baax que ni actuellement nii bu dee si côté militairement côté armement Iran du seen morom xëy na nag. Actuellement ña fa nekk 10 ans ya fa nekk waa Pakistan 10 ans ya fa nekk waa États-Unis ñoom ñoo leen gemb mais tamit ku nekk xam na ne Pakistan moom am na bombe atomique mais bombe atomique boobu mu yore taxul mu diriger boppam lépp lu ko États-Unis wax loolu lay def moom Pakistan waaye daal li am ba am daal mooy que ni d'ailleurs sax journaliste français ñoom génn nañ ni. Actuellement nii guerre moo am di beneen guerre mooy génn waaw guerre boo xamante ni entre nekkul entre Chine ak Taïwan nekkul entre Palestine ak kii mais guerre bi entre Pakistan la ak Iran xam nga tey guerre bu amoon foofu ñoom pour ñu dugg ci lu yomb maanaam dafay yomb quoi mais nag xam naa loolu la ministre affaires étrangères bu Pakistan bi xam moo tax mu ni. te aussi tamit lépp lu si am lu ne ñoom ñoo si yàqule tey bu doon demoon bay xeex entre Iran ak Pakistan ba OTAN aussi tamit dugg si ñoom ñoo si yàqule looloo tax xam naa ministre affaires étrangères bu Pakistan njëkkante génn ni ñoom sax français yi ñoom li ñu wax ni dañ ni ministre affaires étrangères bu Pakistan dafa mi ngi calmer conflit bi nee na waaw xeex bi ñoom waa Iran ak. Pakistan bu nu xeexee ñoom waa Pakistan amoon leen loo xamante ni di ngeen ko si gagné mais daal ñoo ngi seetaan daal fu wanante di mujj ak ay gëtam. waaw beneen bi sax mooy que ni forum économie mondiale bi amoon Suisse dirigeant ukrainien yi dañ bëggoon daje ak dirigeant chinois yi mais nag dirigeant chinois yi dañu bañ rencontre boobu ñoom dañ ko bañ. te neewnu waa chinois yi seen bopp xam nga booy xool début guerre bi chinois yi doon nañ waxtaan ak waa Ukraine ak affaire yooyu mais par la suite actuellement ni Russie ak Chine bi nu gënee waxtaan ba d'accord si kàddu neen waa Russie dañ leen wax ni ñu dakkal seen coopération politique ak waa Ukraine waaw ba tax na nee na loolu tax dirigeant ukrainien yi ñoom bi nu bëggee daje ak dirigeant chinois yi ki leen jiite di seen premier ministre nee na chinois yi ñoom seen bopp dañ waxtaan boobu. waaw beneen bis daal mooy que ni dañ France dafa produire plus de 80 canons automoteur César waaw ba tax na neenu si actuellement nii mi ngi jëm Ukraine waa Ukraine mais si yooyu waa Ukraine dañ ko jënd neen 6 canons automoteur yooyu dañ ko jënd César dañ ko jënd waaw ba tax na société bii di Nexstar moom moo ko defar nee na état Ukraine bi surtout ministère de la défense bi fan yii nii kale woon na rendez-vous ba war a ñëw France mais par la suite dañ ko rendez-vous boobu visite bi mu waroon def France dañ ko mujjee annulé te neen li tax ñu annulé ko dara waralu ko lu dul maanaam raison de sécurité moom moo ko waral waaw ne da yaakaar nañ daal bu ñëwee France am ñu ko faagaagal ak yooyu wala boog dañu am ay renseignements yu leer ak yooyu moo tax mu mujj dellu gannaaw mujjul ñëw quoi mujjul ñëw biir France dafa mujj annulé voyage boobu
moom ministre de la défense bu France bu Ukraine mais 6 canons César automatisé moom mi ngi si yoon lu jëm Ukraine. waaw bu dee France moom ñoom waa Russie dañ ni ñoom dafa am ay mercenaires français yoo xamante ni dañ leen waa Russie ñoo leen bombardé si Kharkov bi ñoo leen bombardé léegi nee na mercenaires yooyu plus de 60 personnes nee na rey na leen si bombardement yooyu nee na 20 yi moom dañu blessé te nee na ñooñu ay mercenaires français lañu. ba tax na nee na ñoo ngi leen 20 yoo nga xam te ne dañu blessé ñoo ngi leen transport yóbbu leen hôpitaux waaw léegi nag loolu noonu amoon xam nga Russie woowoon na ambassade bu France bi nekk biir Russie pour expliquer loolu nu mu demee mais journaliste français yi ñoom dañ ni ñooñu duñu ay gouvernement France. Gouvernement France yi ñoom ñoo wax loolu journalistes yi ñoom ñoo ko jàllale nee na ñooñu nekku ni ay mercenaires mais ay volontaires français lañu maanaam ñooñu daal leen dem pour dimbali Ukraine loolu nag leen koy wax bare na muy États-Unis muy muy Angleterre yeneen réew bare na si daal ay volontaires lañ leen di tudde mais booy xool ay militaires lañu doon quoi ñoo xamante nii daal da leen di yóbbu pour ñuy dimbali Ukraine ndaxte ku nekk xam na ni. bu doon militaire Ukraine wala bu doon population Ukraine kon guerre bi jeex na bu yàgg. waaw kër film bii di Arnold ñu naan ko ñu gën ko xame si John Connor ku nekk Connor moom kenn du ko wax kenn nee na moom dafa doon dem Allemagne mais dafa am benn montre bu luxe boo xamante ni dafa déclaré wu ko léegi douanier yi ñoom dañ si teg loxo ban si tegee loxo nag si lañ ubbi benn procédure. nee na dañu ubbi si lañu ubbi benn procédure ki déclaré loolu nag mooy douane bu Munich Bilg moom moo bind lu mel noonu ba tax na neenu actuellement nii représentant principal bu douane bu Munich ñoom nee nañu ubbi nañu benn enquête jëm si wàllu montre bo lan moo tax John Connor déclaré wu ko nee nag maximum Connor liñ koy alamaan dana toll si 35 000 euros bu néew ba néew daal dana toll si 35 000 euros nee na ba mu yéeg dafa waroon déclarer montre boobu mais déclaré wu ko ci tubaab bi lu ndaw sax montre rek lu mënta doon dafa war a fay daal moo tax la li am foofu de xam naa mu ngi ko tegoon ñun africain yi ñun nga xamante ni bari na gars yi jaay bitig ak teer yi potante rek dañ koy daw non Afrique neex na de ndeysaan bis ni ki démb lañ doon fàttaliku Lumumba bu Congo ku nekk xam na ni moom dafa doon xeex pour am indépendance su Congo mais par la suite ku nekk xam na li ko impérialisme bi Belgique ak États-Unis liñ ko def démb nag ñu toll woon ci maanaam bi mu gaañoo léegi toll na ci 63 ans bi ñu ko rey ak léegi te man li ma gën a métti mooy que ni jamono yële passé waa Belgique yi ñëwoon nañu waaw ni lenn la ñu gis ci kooram mooy ba ñu ooram kese la gars yi gis ci moom te waa Belgique yi jamono yële passé ci lañ ko indi Congo. waaw naan ñoo ngi jégg dañ ko indi Congo quoi mais li nu def ñoom taxawuñu publiquement que ni ñoo ngi koy jéggalu ñoo ngi koy réccu affaire yooyu ku nekk xam na lii dafa metti ndaxte ñii neen dañ ko daggate ñii neen dañ ko taal te man taal bi laa gën a kii ndaxte koo xamante ni yow sa ba ñu oor kese lañu gis kooku xam nga ni yow da nga nekk doom ba ñu or bi dafa mënul seey rek xam nga yenn yi saaga la yenn yi wax dëgg yàlla saaga la quoi. waaw Zelensky moom nee li ko metti mooy que ni monde bi actuellement nii li mu maanaam ñiy defar arme artillerie actuellement nii ñi nekk si monde bi yëpp di defar arme artillerie actuellement nii seen liñ siy defar dafa yéex neen loolu bokk na si li ko metti te neen bu fekkee ni loolu
loolu maanaam dafa yéex du baax si ñoom ukrainien yi ndaxte ku nekk xam na ni Ukraine am na ñoo xam ne dañ koy dimbali xaalis bu ko defee moom muy wër si àdduna bi di jënd ay armes mais daal nee na arme arcée daal moom la mënatul gis si monde bi. ndaxte ku nekk xam ne nag yenn pays ñoom dañuy ku nekk xam na géopolitique mondiale fi mu toll conflit comme tout léegment la te am na ñoo xamante ni ñoom am na armes yoo xam dañ koy garder pour seen réew propre réew mais duñ ko jël di ko jaay ba tax na daal moom nee na produit bi dafa yéex si li mu wax mais man li ma gëm bëgg mooy que ni gars yi ñoo ko bañ jaay waaw ba tax na daal nee na actuellement nii daal il fallait que gars yi jàppale leen si loolu. pour ñu mën a exercice ak seen guerre bi am digganteem ak waa Russie ba tax na sax am na benn kii bu déclaré ni am na benn Chuck Schumer mi nga xamante moo jiite démocrate yi neen actuellement ni bu fekkee ni États-Unis gaawul si aide militaire bi muy def affaire yi dana changé ndaxte actuellement nii waa Ukraine dañ nekk si difficulté yu méttee métti waaw beneen bis mooy que ni ancien premier ministre bu britannique bii di Liz Truss moom dañ ne dafa bëggoon lu neex Chine moom la journal Politico déclaré ne dafa bëggoon lu neex Chine ba tax na dafa doon accélérer pour entreprise britannique yi jaay Chine ay système de défense nee na li mu doon bañ nag mooy que ni pour maanaam entreprise yi bañ a perte ay millions de dollars ne loolu la doon bañ mais par la suite ministre bi yor wàllu commerce bu Angleterre moom bi mu yëgee loolu dafa interdit entreprise yooyu di jaay Chine ay système de défense. waaw nee nañu ministre bu commerce bi moom moo bindal lettre ñi yor wàllu sécurité bu britannique pour ñu bloquer lu mel noonu nee na après noonu si leen ko bloquer interdit jaay boobu nga xamante ni entreprise bu britannique yooyu noonu nañu jaay ay système de défense waa Chine ndaxte ku nekk xam na ni Angleterre moom moo colonisé woon sax États-Unis lañu wax moom moo colonisé woon États-Unis te actuellement ni moog États-Unis ku nekk xam na ni ñoom ñaar ñoo bokk liggéey te actuellement ni tey mën nañu wax ni États-Unis bu duggee si guerre diggante Taïwan bokk na si li koy waral ndaxte ku nekk xam na ni actuellement ni gaaynu États-Unis bi nekk biir Taïwan kooku moom moo gagné élection yi te actuellement ni waa Chine ñoo ngi def ay exercice yu tara bien vrai que l'homme politique boobu neen na pare na pour waxtaan ak waa Pékin si bilatéral maanaam loo xamante ni daal kenn du si forcer kenn mais comme loolu bu ko waxee nag mooy que ni tey Chine bu jógee ni du ngeen am dama bëgg li ma bëgg mooy ngeen bañ a am indépendance xam nga loolu boobaa force lay doon mais moom waxtaan bi mu wax mooy que ni ñoom pare nañu pour waxtaan ak waa Chine waxtaanu bilatéral nag boo ko déggee mooy que ni gagnant lay doon daal. waaw journal bi moom dafa ñëw ni foyer tension maanaam tension bi nga xamante ni mi ngi am biir Moyen-Orient bi mi ngi gën a yokk ba tax na semaine dernière coalition occidentaux yi lancé nañu frappe biir Yémen nag depuis boobaa léegi États-Unis doon na fa plus de 5 ndaxte démb rek neen dóoraat na fa ndaxte ku nekk xam ne outils yi dañu dóoroon benn bateau britannique bu doon romb foofu nee na sax nee nañu am na bateau waa Russie yu fa jaar ak ay bateau Chine mais kenn laalu leen xam nga loolu mooy que ni bu boobaa ko seen ñooñu kon waa États-Unis ak ay alliés surtout occidentaux yi seen commerce moom dafay daanu loolu moo tax léegi outils yi ñoom tey bu ñu demee bay bloqué commerce bu occidentaux yi ak bu États-Unis boobaa du baax si ñoom perte bu mag lay doon si ñoom looloo tax mu actuellement États-Unis affaire yi jaral leen lu ne mais ku nekk xam na ni France ak Italie ak Espagne ñoom dañ ni carrément duñ si bokk ndaxte neen loolu amul leen important daal looloon wax moom la journaliste wax neen loolu daal amul leen benn important
waaw ba tax na moo tax moom la ñu wax fii ni Israël mi ngi xeex ak Gaza, Israël mi ngi xeex ak Liban, Israël mi ngi xeex ak waa Syrie, Turquie mi ngi xeex ak kii yu Syrie quoi mooy Kurdes yi. nee nag Liban moom xam nee na Yémen nag kan lay xeexal moom Yémen dama xam Britannique ak kii lay xeex xam naa article bi waroon na si boole Pakistan ak Iran. mais daal mooy Moyen-Orient moom tàng na trop. waaw beneen bi sax mooy que ni autorités yu centrafricains yi ñoom dañu bëgg waa Russie def benn base biir Centrafrique ñoom loolu lañ bëgg neen ki déclaré loolu nag mooy que ni conseil président bu république bii di bu Centrafrique bii di Fidel Ngouandika moom moo déclaré loolu. nee na bu ngeen fàttalikoo 2014 waa ONU indi woon nañ fa ay contingent militaire yu toll si 12000 militaires ak yeneen spécialiste mais nee na envoyé woon nañ leen biir Centrafrique mais taxul jàmmaam mais nag depuis que waa Russie ñëw fa nag ban fa ñëwee si la Centrafrique commencé commencé dal ku nekk xam na ni. Occidentaux yi ñoom bu li nekkoon seen bëgg-bëgg mooy xaaj Centrafrique ndax Centrafrique li nu defoon Soudan moom lañ bëggoon def Centrafrique maanaam xaaj ka musulman yi fii chrétiens yi fee ndaxte Centrafrique bi ngeen fàttalikoo xeex bi bokkoon na si musulman yi ak chrétiens yi moo indi woon conflit boobu te conflit boobu li ko waral yëpp mooy que ni France mi ngi woon si biir ndaxte par la suite am na benn koo xam ne benn ndaw boo xamante aussi si Centrafrique la dëkk nee na français yi ñoo ko jël def si moom formation bi yëpp pour rek mu yëngal biir Centrafrique tension am ak yooyu quoi par la suite si la kooku nangu wax loolu wax dëgg bi quoi wax dëgg bi lépp pour wax la daal Afrique bari na ay yëngu-yëngu yoo xamante ni France mi ngi si biir mais nag yàlla def na ni ñoom li nu bëgg mujj la am. ay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie